sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullaay sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullaay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci sa tur at sa sant di leen baalu àq di leen baali àq di ñaan suñ borom mu boole ñu jéggal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko ñaanale noonu Serigne Amdi Moustapha Fall moom Serigne Modou Menda. jotaay bi boo leen ko gisee ci suuf xayma bi ngeen xam ne am na luy bëgg a xew nga xam ne jamono jee sa gannaaw at léegi ñi ngi ko doon waajal ñu taxaw nag at ñaar ci yenn jëmm ci ñi nga xam ne ñoo yoroon wàccaay gi nga xam ne jotaay ji day dellu lépp ci soxna Jaaratullaay nga xam ne fédération bii ñuy fédération daayira Maam Jaara ndayu askan wi ñoom ñoo ko woote kon ñi ngi jël kàddu gi di ko jox sëriñ Maam Aslo mi yor nekk ci organisation bi gannaaw bu mu noppee ñu jox ko soxna Astu mi nga xam ne moo nekk ci communication bi kon bisimilah sëriñ Maam Aslo. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa najjini wa jami'al muslimina ma'an wa najji walidati amina ya allahu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki julli di rawatina bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di ñaanal ci Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te dolli ko wér di ko ñaanal njabootu Seexul Xadim gépp waaye di ko ñaanal soxna Maam Jaara Mbacké bintu Serigne Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo jiite daayira fédération ndayu askan wi fii ci Ndakaaru di soowu jant di amati mbégte lool nag Cheikh Mamadou Fadal sa laaj bi tey ak ci jataay bii nga nu fekk ak ci baas bu yanj bi ak njabootu soxna Jaara gii fi nekk boo nu laajee ci wàllu organisme bii nga xam ne yaakaar naa ne du ma ne semaine bi waaye mën nañ ne weer woo xam ne ñi ngi ci di ci def ay daje di ci réunion di ci tënk ngir bëgg bis bii kat doon ngontu moo xam ne ngontum jaayanteeg soxna Jaara ni ko soxna Maam Jaara Mbacké bintu Serigne Mamadou Mountakha Mbacké bëgg ak yittewoo ko ba bëgg lépp loo xam ne ruus na ci rek ñu jëmale ko ca daara jee nga xam ne mooy daara alxuraan ja sëñ Fadilu nag baas bii nga gis ak ni mu taaroo ak ni mu yànje ak lii fi nekk ku ko gis di nga xam ne xañ na jël na koom waaye xañ na it jël na temps ay bokki taalibe ay soxna noo dajaloo seen kattan ak seen koom ak it seen yitte ba tax lu mel ni am waaye nag di ko am ci yéene liggéeyale ko soxna Jaara donte nag jànkonte nañ ceeg yu bëree bëri waaye Serigne Touba nag sëñ Fallou lépp lu ko waay defal jar na ko moom nee na ñimul bor daa am fay rawatina nag nga jaare ko ci waajuram wii di Sayyidatuna Mariam Bousso Jaaratullahi mais nga xam ne tey moo nekk ca Poroxaan di ñaan yàlla doole nu koo fayal ngont mi nag mu mel ne waaj nañ ko ci nun ko war a waaje tàmbalee ko ci alxuraan jamono jii may wax ak yow soxna Maam Jaara yi ko alxuraan mokkal alxuraan bu bind ko ñi ngi tàmbali kaamil ba daanaka fi mu ne xaajal nanu ñoom ñooy wàcce kaamil bi saa su nekk ñoom soxna Maam Jaara yooyu naka noonu tam borom xam-xam yi ak jànkati xasida yi ñëpp agsi nañ gis nga kuréel gii di jàng kuréelu soxna Maam Jaara Mbacké nekk ci cité CPI ñoom it di ay jàmbaar barki démb rek lan siyaara ji seen maam Serigne Mamadou Mountakha Mbacké kon loolu day wane rek ne soxna si kat ngont mi ñor na ko waaye matuwaay yuñ ci war a jëlit jël nañ ko nag rawatina fii nu ko defee ci Masaalikul Jinaan it ñu ko defee nag ci ndigal ci ñi fi nekk ki fi Serigne Touba teg mu Serigne Mbacké yu fay ñu ngi ko siyaarawaat bu baax di ko jox wàccuwaayam moom it jot na ci bis bi te fas na ci yéene teew ak soxna Adja Gammu Diop ak mboolem ñi féete Masaalikul Jinaan ak mboolem nag teewaayu njabootu Serigne Touba gi rawatina Serigne Isaaxa ma nga xam ne nag moo jiite liggéeyu daara alxuraan ca Poroxaan kon sëñ Fallou daal waajtaay moom ñi ngi ci jamono ji boo xoolee daanaka lépp yemb na bokki taalibe yi tàmbali nañu njàng mi ak ñeneen ñi nga xam ne it agsi nañu ci kanam tuuti nag li nga xam ne mooy liggéey bi dëgg-dëgg dana door ñuy ñaan nag ni ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim yal nañu ko yeggalee ci alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf jërëjëf ربي يا أحمد على محمد
عليه خير صلوات سمدي بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وطن الآيات بردني ربي من الإشراك لقلب اليقين زائداني إليك وجهت افتقاري أبدا فدونني ولي غنايا أبدا ناجيت أبا كريما بلا وليقول للجنان انفراد ناجيت باقيا قديم من انزلا كتابه وليقود نزلا يقود لي إلى دخولي الجنان وفي الجنان ما يطيب الجنان لو خطاب راضيا عنه وعن رسوله ومن خلاني لم يعن ملكتني الكتاب فاحفظوا بها وهم يحفظوا به يا ربي اجعل كتابك معي حيث أكون يا من له بي إلهي الركون أنت الذي قلت المصائب الصغار بها ولي قلت يقين والسخاء نفيت فقري لسواك أبدا يا خير مؤمن بافتخار مبدا سينتهي لك بعمري كما سينتهي به مهيبا مهما لقلتني يا مالك الألفاظ وبتراقب بك الخفاة تجيل آيات الكتاب يوني عن المكاره بفضل المهين إن تلاوة الكتاب سرفت بغير دري الخطاب سرفت لا ينتهي إلى حياة سوء بزون ربي ولا مسيء يقود للكتاب ما يسر بلا نهاية ولا أقدر يسرهم لي يا رسول الله عليه تسليمات مرسلاي ملكني القرآن رب العالمين وقالوا لي الأمين والأمين نفعني النافع نفع الفاقة وقاد للإكرام والوفاقة خدمة غير العالمين سلبت لي الكرامات ما فانسلبت يقودني قبل الكرام الجيم ولي سوانا انتهى رجيم رضي عني الله ورسوله وأهل بدر وأتاني سور فاتت حياتي ببقاء الله وبالكتاب والرسول
بسمة للجنة من سالني عن الأذى بجنة ربي أحمد على محمد نعم وسيلتي لربي سمدي ربي أحمد على محمد نعم وسيلتي لربي سمدي ربي أحمد على محمد نعم محمد عليه خير صلوات السمد ربي أحمد على محمد عليه خير صلوات السمد بارك لي اللهم في آياتي وجل فؤادي وتنى الآيات برتني ربي من الإشراك لقالد اليقين صائدراك إليك وجدت في القاري أبدا فلتغنني ولقناي أبدا ناجد وهابا كريما برا وليقود للجنان الدران ناجد باقيا قديما أنزلا كتابه وليقود نزلا ناجد وهابا كريما برا وليقود للجنان البرا ناجيت باقيا قديما أنزلا كتابه وليقود نزلا يقود لي إلى دخولي الجنان وفي الجنان ما يطيب الجنان له ختام رادي الأنوان رسوله ومن قلاني لم يعنان ملكتني الكتاب فاحفظ بها وعمري احفظ بي يا ربي اجعل كتابك معي حيث أكون يا من له بي إلهي ركون أنت الذي قلت المسائب السعار ليا ولي قلت اليقين والسخاء نفيت فقري لسواك أبدا يا خير مغن بافتقار وامتداد زينت ذكرك بعمري كمال زينتني بمحبا مكمال لقنتني يا مالك الفازا وبتراقي اسمك الفازا ترتيل آيات الكتاب يغني عن المكارم بفضل المغنين إن تلاوة الكتاب سرفت لغير الدر يلدا فانصرفت لا ينتهي إلى آيات سوء بسون ربي ولا مسيء يقول للكتاب ما يسر بلا نهاية ولا أغتره يسر حمري يا رسول الله عليه تسليمات مرسلاه ملكني القرآن رب العالمين وقاده
رسولي الأمين والأمين نبعني نبيون فانفاقا وقاد للإكرام والوفاقا خدمة غير العالمين سلبت لي الكرامات ما فانسلبت يقودني خوض الكرام الجيم ولسوى نحو رجيم ردي عن الله والرسول وآل بدر واتاني سول فازت آياتي ببقاء الله وبالكتاب ورسول الله قلبي وديعة لربي واللسان مع الجواري وفزت بإحسان يقودني بإثمة للجنات من شانني عن العذاب جنة ربي يا أحمد على محمد نعم وسيلتي لربي سمدي ربي يا أحمد على محمد نعم وسيلتي لربي سمدي فأغنني اليوم وبعده بفضلك وجودك وكرامك وبجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله طوبى لمن بلغ من جارة الله